salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi siraan Xarala Academy tey suñu rubrique bi kanam dañuy ñëw ak ay application yu am solo ay application yoo xamante ni saa su ne waxtu wu nekk dañ koy soxla léegi application yooyu yan lañ application yooyu bis njëkk mi ngi tuddi App iGeek moo nekk ni App iGeek léegi App iGeek la mooy njariñam App iGeek da lay jox lépp luy information ci côté technologie ak tamit yeneen domaines yi comme information yi mujjee génn comme boo gisee nii clap bu la neexee ñëw fii nii xool li nga bëgg comme bu dee Android mu la itteel mën nga ñëw Android Wear bu la neexee tamit mën nga ñëw fii mu nekk l'essentiel de l'actualité maanaam actualité yi nga xamante ni moom moo ëpp solo daal gis nga muy un robot communicant pour les personnes étendues ok mu nekk application bu am solo. léegi benn application bi stop mi ngi tudd IDM plus comme ñu bëri nañ ko xamee am na logiciel bu ñu naan IDM Internet Download Manager mu nekk benn logiciel boo xamante ni dalay may nga mën a télécharger ay vidéo wala ay application gratuit yu pare day gaaw trop comme par exemple gis nga booy télécharger même bu nekkee ay 2 giga comme par exemple man dama si télécharger ay kii gis nga bii nii 100 méga presque même yenn saa yi mën nga télécharger lu mat 1 giga te day gaaw trop voilà. bu la neexee tamit am na navigateur intégré moo nekk nii bu la neexee dugg si navigateur bi loo bëgg si fichier rek moom da koy télécharger léegi bu ñu jógee si application boobu application bi si teg muy tudd AC Maquette AC Maquette comme genre Play Store la mu nekk application boo xam da lay may nga mën a télécharger ay application même application yi nga xam ne dañ koy jaay mën nga ko am fii gratuit comme par exemple nga dugg fii xool comme FL Studio bii nii. boo xoolee fële du nekk gratuite am na tamit yenn application yu bëri yoo xamante ni du gratuite te boo ñëwee fii da nga koy am gratuitement voilà comme bii nii MXLA gis nga version pro bu nekkee fële da nga koy jënd. léegi beneen application bi stop mu nekk application am solo muy tudd ES Explorateur bii nii la mooy njariñam dafa nekk si comme explorateur de fichier maanaam li lay may nga mën a gis fichier yi nekk sa téléphone. léegi bii tamit amaat na benn njariñ mooy bu la neexee WhatsApp statut yi da mën nga gis fii nii comme par exemple dossier yi boo duggee nii mën nga dugg WhatsApp média nga dugg statut léegi boo duggee statut rek da lay génn statut yi nekk sa kii yëpp léegi loolu pour mu mën a ñëw da ngay ñëw fii nii am na fu ñu def afficher les fichiers cachés mi ngi nii léegi da ngay bës fii beneen bi tamit dafa am lu am solo mooy fichier yi boo ko supprimer bu la neexee du dañ mën na dugg ci téléphone bi mu fu ñuy wax corbeille xam ne dafay nekk comme ay 30 jours wala yow durée bi nga soxla rek heure boo ko soxlawaatee mën nga ko jëlaat. léegi beneen application bi stop dafa nekk lu am solo mooy yenn saa yi mën ngay nelaw bëgg déglu waale musique wala yenn saa yi nga tëdd nelaw fàtte fay sa rajo wala sa MP3 léegi nga bëgg ni comme par exemple bu ma nelawee 10 minutes rek na MP3 fay léegi application bi loolu njëriñam Sleep Timer. mi ngi tudd Sleep Timer bu la neexee mën nga def 5 minutes léegi boo defee 5 minutes wala nga def 10 minutes wala loo neex rek wala léegi boo defee fii da ngay bës fii ni démarrer et lecture léegi par exemple da ngay génnee benn musique wala benn son léegi boo bësoon son bi léegi boo kiiwee rek bu 5 minutes matee rek son bi day fayal boppam boobu loolu njëriñam. léegi application bi ñu mujjee tey mu nekk Du Recorder mu nekk application boo xam ne da lay may nga mën a def capture d'écran maanaam mën nga filmer sa écran comme par exemple bu kenn boo amoon benn problème ñu laaj la sa téléphone la mooy problème bi mën nga ko filmer daal koy envoyer kooku mu daal la koy régler. am na tamit fu ñuy modifier ay photo moo nekk nii defoon nañ sax ay tutoriel bu la neexee tamit am na fii tamit comme par exemple mi ngi ni transfert ay données defar ay image modifier voilà mu nekk application boo xamante ni bu am njëriñ la parce que boo xoolee qualité vidéo bi sax gis nga full HD lay nekk gis nga 1080p voilà. mbokk yi doon seetaan Xarala Academy tey lii leen doon indiloon seen rubrique Weekend App di leen sant di leen gërëm di la wax ni bu nekkee da nga am benn tutoriel wala benn lu la jaaxal sa téléphone rek mën nga ko bind ci commentaire yi waaw wala nga envoyé ko rek bu ko defee ñu daal si ñëw tontu si ba beneen yoon ci beneen tutoriel.